ak Serigne Mouhamadou Mansour Touré ak ñoom sëñ Abbas yi ak Pape Ndiaye bi Pape doom si yaay soxna Maguette daal daanaka mbir mi bañ koy sos ñooñ la woon xam naa am na ñu fi nekk ñoo xam ne xëy na teewlu mooy waaye daal ñoo ñu jiitu woon moom mii ci la bokkoon fépp fu ñu nekk ñëw fii rek am nañ ko ko at yii nag li tax nekkul bi dafa demoon jàng fan yii la jeexal ñu ngi te day bëgg a delluwaat sax ñu ñaanal ko mu continuer ci jàmm ak salaam waaye xale la boo xam ne xale bu set loxo la man ñu dañuy wax ne xale bu loxoom setee rek mën naa bokk ci man xale la waaye xel mi rafet na xam-xam bi set na fa tabarakallahu muy Mouhamad Kama bokk si ñun ku doon ñëw fii rek xam nga maamam góor gi Alxaaji Sow doon teede ci sëñ Abbas su ko defee damay bañ a guddal dañ koy jox mu nettali lim ñu indil thème bi nag ñu fàttali ko rek xëy na séddale woon nañ programme bi mooy dafa am mbir yoo xam ne ci biir weeru koor yi nit ñi yenn saa yi duñ ci bàyyi xel ñenn ña daañu romb daf ko ñenn ña soo moytuwul sax ci lañ dëkk loolu nag mën na bañ a yàq sa koor waaye mën na wàññi tuyaaba ji nga war a am te lépp lu mën a wàññi sa tuyaaba rek soo continuer rek soo moytuwul mën na la yóbbu ci lu lay yàqal sa koor lépp luy wàññi rek soo moytuwul boo moytuwul ba mu la jógee mooy mën nga dugg ci loo xam ne léegi yooyu nag nga xam ne ñi ngi ci guddeeg bëccëg te bàyyiwuñ ko xel yooyu lañuy fàttali su ko defee ci biir weeru koor bi ñu bàyyi ko xel thème bi moom moo ko tànn bi mu ko tànnee rek dama ne ko thème bi kat du ñu xaar ba koor gi di bëgg a jeex ñu koy doog a wax moom la ñu ubbee bi su ko defee maa ngi yemalee kàddu bi foofu képp ku ci nekk rek ñu ngi lay jaare ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di leen wax kullu aam wa antum bi xayri yàlla nañ ko yàgg a fekk ak yàgg ko kenn bañ ko wute ah duñ ko mën a jox nag lu dul dañuy fàttali suñu yaay ju baax moo doon def ci mujj yàlla rek ñor ko mooy suñu yaay soxna nen na gàlle ja borom këram ju baax jàng na le ci weer yële la doon tukki rek daal def benn choc ci yoonu Casamance bi boromam moom ko ñu fab ko fa dem kooku moom dama jàpp ne bis bu ne dañ ko war a ñaanal lépp luñ doon joxe moom mooy njëkk a joxe ci mais moo fi doon mucc wàllu yàlla rek ñor tey jii man ca barsax yàlla ko yàlla yéege maqaama yu kawe yàlla kawe njëggalam am nañ ci yaakaar ndax borom këram daf ko gërëm te jigéen su génnee àdduna surtout ku mel ne moom baax lool ragal yàlla nangu jaamu yàlla sa borom kër gërëm la àjjana nga jëm yàlla fekk daal ña ngi ko ubbil écran yow mu ñuy seetaan naan sama gaa yaa nga na rek ñun nag yàlla bàyyi ñu fi ba ca kanam ak kanam waaw Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy yàlla yokk leeram mu ne Sénégalais moom tee waxu ci dara waaw yàlla ñu fi yàlla bàyyi ba ca kanam rek waaw ah waaye nag dal bi dafa wóorul ndax ñi dem kenn téléphoné wul kenn bindul lettre ala kulli xaal bu ñuy dem daal yàlla ñu am gërëmal yàlla maa ngi yemale kàddu bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara ci weeru màgg wi ñu nekk te muy weeru koor di leen nuyu nag ci nuyoob lislaam te mooy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar ji sunu maam di maam soxna ma ne toog ñu koy ziyaara bu baax a baax di ko nuyu teg ci Serigne Cheikh mi nga xam ne sunu wayjur la Serigne Aziz ak ñépp ñi nga xam ne ñoom ñoo teew ci jotaay bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci weer wi ak weer yi jiitu yàlla nañ ko yàlla nangul bu ko yàlla nangoo yàlla na ko aj
ci jaamin na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jaamoo ñun suñu bos léeg-léeg mën naa am rëcc-rëcc mën naa am ay gàkk-gàkk mën naa am leneen lu ca rax lu dul yàlla waaye yonent bi bosam bu mat la woon yàlla nañu yàlla yéegee ca booba gannaaw si loolu ñuy sant sëriñ Aziz mi nga xam ne moom moo taxawal lii taxawal gi nag ku nekk xam na ne amul kenn koo xam ne fay na ko ci taxawal gi mu ko taxawal amul njariñu àdduna buy jógee ci nit ñi di ñëw ci moom ngir taxawal gi mu taxawal lii lim ci jublu moom mooy ñun ñëpp ñu bokk jariñu waaye ñun it li ñu tax a ñëw ay mbiru àdduna taxul ñun ñëpp dañoo ñëw pour jariñu kiy wax day wax te wax lu baax nit ki da ci yàlla da ko ciy fay waaye ki nga xam ne tamit mooy déglu day déglu te déglu lu baax yàlla da cay fay kon ñun dafa mel ne Sëñ Aziz daf ñoo naxal ba boole ñu ci benn place ñu dajaloo te dajaloo gi yëpp ñun ñooy jariñu loolu nag lu am solo la loo xam ne ñu baree bari duñ ci bàyyi xel te loola mooy nit ku mat dëgg-dëgg yàlla dafa wax ne ñëpp perte nañ ba mu des illa alladina amanu wa amilu salihati waaye yemul foofu wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr dañuy dénkante dëgg di dénkante muñ ni ñuy dénkante dëgg nag dafay fexe ba créer benn mbir boo xam ne ñëpp dañuy teew ñëpp di jariñu ñëpp di fayeeku te moom daanaka woote bi rek la ci am waaye nag yonent bi wax na ne képp ko woote jëme ci yiw lu ca waay am rek da nga ci am loola ak sabab yàlla nañu ko yàlla boole fay ñu ñëpp comme sunu waxtaan nag fii waxtaan la woo xam ne li ci sëriñ bi jublu mooy dañuy wax loo xam ne nit ki da koy jariñ dañ koy wax loo xam ne day xëy suba jëfe ko ci saasi du théorie boo xam ne da koy xam wala mu xaw a philosophie trop ba nga xam ne nit ki day dem di ibbi ay téere pour xam ko wala muy xalaat ci loo xam ne ay xalaat yu sori lay doon day nekk mbir moo xam ne dafa taxaw nii te diine daf ko santaane nii te nii la yombee am ñu ci juum ñooñu war a réparer mbir mi maanaam noonu la affaire bi simple moo tax maanaam bind la boo xam ne dañ koy jàng yi ñu nar a indi nag te muy thème bi ñu ngi ko tuddee ay njuumte yoo xam ne ñenn ci ñi nga xam ne dañuy woor dañ koy def dañ koy faral di def dañ ciy tàbbi képp kuy woor nag bëgg nga xam loolu bëgg nga xam njuumte yoo xam ne yow yaa ngi ci tàbbi wala sax xëy na tàbbee goo ci waaye nga xam ko ba doo ci tàbbi loolu dafay amal solo ki woor ndax léeg-léeg mën na def loo xam ne jàpp na ne du njuumte fekk njuumte la mën na def loo xam ne tamit jàppe na ko jaamu yàlla fekk ne leneen la lu dul jaamu yàlla kon xam mbir yi ràññee ko xam ne lii njuumte la nga mën koo réparer xam ne lii moo baax nga war koo defar loola lu am solo la ci mbir mi njëkkee gi ñu ko njëkkee tamit loolu mooy li war ndax bu fekkee dafa am njuumte duñ bàyyi ba nit ki nekk ci digg ba ñu door ko koy jox dañ ko koy tàmbalee li ko raw ci koor gi su fekkee ne njuumte yooyu daf caa am lu mu ca tàbbi mën na ko réparer ci fan yi nga xam ne moom lañ jublu su fekkee ne musu ca tàbbi tamit mën na defarwaat ba du tàbbi ci njuumte yooyu loolu nag xam ko noonu la amee solo moo tax ñu bëgg koo dajale nag ngir jébbal ko doomu aadama bi ñun sax dañ ciy jariñu ndax am na njuumte yoo xam ne ñun tàbbi nañ ci su ko defee ñu jéem ko réparer waaye kiy déglu itam moom ñun ñoo ci yem koor nag dafa nekk mbir mu am solo ci wàllu yàlla subhanahu wa taala mbir mu rëy rëy waaye lay tax nga am loola nag li ci yàlla digle te yàlla dafa wax ne lépp loo gis am na fay juñ ko dël wax ne nangam lañ ciy fay mu ne koor nag sama mbir la te man maa koy fay koor moom nga xam ne mbiru yàlla la te yàlla moo ciy fay nag dafa am nu yàlla bëgg nga woore ko soo ko wooree neneen nu dul ni mu bëggee yow da ngay perte la mu doon diggee su fekkee ne ni mu ko waxee defewoo ko noonu mën na am la muy diggee ne ku def nii yaa koy jot wala ku woor yaa koy jot mën na am yow doo ci jot kon xam ni yàlla bëggee ak lan mooy njuumte yi nga xam ne mën nga koo jéggi ba doo ko laal loolu nekk lu am solo li nga xam ñun nag njuumte yi nag dañ koy tàmbalee ci laata ñuy ba ba ñuy dog maanaam laata weer wi di feeñ ba weer wi di feeñ bañ tàmbale woor ba dog ba naafila insha allah bokk na ci li nga xam ne njuumte yu ñu baree bari dana ci tàbbi xëy na comme ni sëñ bi waxee na njuumte yi du loo xam ne dafay yàq koor gi ci saasi waaye mbir la yoo xam ne boo ko deful wala xamoo ko yu baree bari da nga ko perte ci biir laata ñuy koor dafa am lu nit ki waroon a def te ñu baree bari juum nañ ci loolu moo di ne
duñu gëstu seen diine ci lu aju ci wàllu koor bu koor gi di waaj a dugg si maanaam mën naa am boo doon laaj fii ñan waxuma ci ñi jàngagul mais ñi jàng ñan ñoo ci ibbiwaat téere buntu koor ñu nafaraat ko xoolaat ko bu baax xool yi nga xam ne moom day dog ak yi dul dog ak yi nga xam ne maanaam dañ koy bañ ci koor ak nu ñuy séentoo weer ak nan la ñuy jàppee su fekkee ne weer wi dafa feeñ démb ñu koy doog a yëg tey ci bëccëg yooyu yëpp moom ki jàng sax war na ko defaraat ki jàngul nag moom daf koy dem mu laajte ji ko ñàkk a laajte li nga xam ne moom moo war ci koor ak li ñu sib ak li ñu daganal ak li nga xam ne dafa xaraam ci koor ñàkk koo gëstu laata koor gi day tax nga dem ba ci biir tàbbi ca te doo ko yëg su fekkee ne nag fexe nga ba gëstu ci yooyu te koor gi ñëwagul bu ñëwee da nga am fagaru ngir bañ a tàbbi ci erreur yooyu dañuy nettali ne Cheikh Omar radiyallahu taala anhu sunu sëriñ daf daan def saa yuy julli dana xoolaat buntub julli ci biir Laxdari ñu door a liqaam loolu li muy wane rek mooy day wane fonk gu mu fonk mbir mi ñun ñëpp nag li war mooy ku ci xamul ku am loo xam ne xamagoo ko ci sa wàllu koor balaa koor ngay dikk buñ ne léegi ñu seen toog ñu ngi waaj a seen toog yu mel noonu yow war nga laajte yu mel noonu su fekkee ne xam nga ko war nga ko liiraat su fekkee ne xamagoo ko war nga ko laajte pour bañ a tàbbi ci erreur yooyu ndax ñu bari ni ñuy séentoo weer ak weer fan la war a feeñ ñu war cee woor ak fan lay feeñ nga xam ne duñ ci woor loolu lënt ñu bari ba sax dafa nekk ci aaday Sénégal suñu wooree tey am ñu woor tey am ñoo xam ne dañuy woor suba su fekkee ne nag yow jullit bi ci nga bañ a bokk ci benn kuréel ak nangam ak nangam bañ a am parparloo ci leen ne yow jullit bi war nga xam bërëb sàngam bu fa weer feeñee yow da ngaa war a woor yow ndax fa nga bokk woor nañ wala déet ndax sa waajur woor na wala déet ndax kër gi nga nekk woor na ba déet loolu ñun ñoo ko indi nit dafa am ci lu muy tënku Gambie ak Sénégal benn dëkk la daanaka benn dëkk la su fekkee ne weer wi dafa feeñ foofu ñun ci loolu la ñuy tënku xëy na sax wax ci wàllum weer dafay nekk loo xam ne beneen thème bu yaatoo yaatu lay jël te li ñu bëgg a indi rek mooy njuumte yi nga xam ne day am même ci gëstu weer nuñ koy séentoo loolu day am même ci borom xam-xam yi waxuma la nag ñi nga xam ne dañuy topp ci gannaaw ñi nga xam ne ñoo jàng kon séentu weer loolu lu ñu waroon a gëstu la laata weer wi di ñëw xam nuñ koy gëstoo ak barab yoo xam ne mënu koo génn diggante bii su fi feeñee dañoo war a woor wala su fi feeñee dañoo war a wori wala heure sangam lañ war a séentu bu njëkk ak heure sangam moom mooy lañuy mottali Sha'ban 30 yawman ak yu mel noonu ki nga xam ne dafa laab ci deret muy jigéen te fekk fajar gi xaragul kooku su fekkoon ne xam na ne su fajar gi xaragul moom mu laab koor gi daf koy war ci saati bari na jigéen ñoo xam ne laab gi dab na leen te umaguñ te comme bi muy laab fajar jotagul moom xàmmewu ci loolu day jàpp ne rek comme sangoogul rek léegi koor googu moom dafay mujj daati niil waru ko woor te fekk loolu erreur la bis boobu dafa war ci yow jigéen bi nga woor ko loolu nag kan moo koy xam mooy ki gëstu woon wàllu diineem avant koor gi di agsi naka noonu ki nga xam ne dafa feebar masalan feebaru asma wala yu mel noonu ki nga xam ne war na utiliser benn pompe est-ce que pompe bi dana yàq kooram wala du ko yàq loolu moom war na ko gëstu avant muy dugg ci koor bi yii yëpp ci misaal la rek waaye li war a gëstu ci lépp luy dog lépp luy yàq koor lépp loo xam ne bu ko nit ki defee te tey ko ñaari weer war na ko caa woor muy dugg ci koor bi te nag ñu baree bari gëstuwuñ noonu ñu baree bari dañu dugg ci koor gi rek comme nit ñi ñëpp di duggee waaye gëstuwuñ lenn lu jëm ci wàllu koor laata koor gi di ñëw loolu nag mën na sabab nga tàbbi ci mbir yu baree bari yoo xam ne yaa ngi koy kii bokk na ca fanaanoo yéene ñu bari ci ñun bu ñu wooree buñ ne suba la duñ ci yéene dañuy xam ne tey suba la koor gi tàmbali rek su ko defee ñu tàmbalee daati defar seeni xëdd seeni kii yooyu di préparer woor suba waaye yéene ñu yéene ne dañoo war a woor loolu duñ ko def maanaam dañ koy fàtte carrément dañuy ñu bari duñu fanaanoo koor duñu fanaanoo yéene bi
te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci sunanu Nasaa'i ne képp koo xam ni fanaanoowul yéene koor ci guddi ga amul koor. masalan su fekkee ne suba la nañ gis nañ weer wi léegi suba la ñuy woor nit ki dafa war a yéene ci xolam ne man maa ngi fas yéene ci xolam la koy wax du ko wax ci làmmiñam wala mu koy yuuxu waaye dafay fas ci xolam ne suba bëgg naa jaamu yàlla ci koor bàyyi lekk ak naan ak lépp loo xam ne day dog koor ba jant bi fenkee ba jant bi di soog ba fajar gi xaree ba jant bi soog loolu moom waroon na ko yéene fas ko ci xolam su ko deful ci kàddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nit kooku amul koor. léegi su fekkee ne yow nag sa koor gi yépp amoo ci benn yéene nag amoo benn koor yàlla xamul ne diw yàlla du def loolu maanaam diw moom yéenewul mais sonn na mar na naan na kon naa ko fay dara dafa am charte yu mu teg ne nii la ci masalan ñu beneen misaal bu gën a kii xëy na sax bokkul ci kii weer du tijaan soo ko doon ñaan sëñ Pambay mii te fekk moom amul ndigalu joxe mun la am naa ndigal tàllal jox naa la ko ëpp boo doon werd ba ilaa yawmi diini bokkoo ci tarixa bi maanaam loolu misaal la rek naka noonu koor su fekkee nit ki yéenewul dara du am dara faaw mu yéene bàyyi lekk ak naan te jublu ci jaamu yàlla loolu daf koy def ci guddi ga kon yii yëpp mooy yi nga xam ne nit ki daf ko waroon xam avant ndax mënul dugg ci koor ba ci digg ba muy door a xam ne kon yéene bi charte la ci woon ak yu mel noonu ñaareelu mbir bi mooy yàq loolu ci jigéen ñi la gën a jëm weeru koor wu jot kër gi amoon na ay bagage amoon na karaaf yu ñuy ndekkee amoon na kaas amoon na yëpp mais force danañ jëndaat lu toll ne li fi ci kër gi danañ jëndaat kaas yu mel noonu wala baraada yu mel noonu wala yu mel noonu loolu ci wàllu matériel la danañ ci jëndaat lu baree bare ci wàllu li ñuy dundee ci kër gi dana yokkaat te koor kat dañ ko def pour nga wàññi li ngay lekk wàññi li ngay naan waaye da ngay seetlu ne faaw li ñuy lekk day gën a yokk financement bi kiy joxe dépense li muy joxe day gën a yokk te fekk loolu du ku ko def sa koor du yàqu mais li ñu bëgg a wax mooy du jubluwaayu koor li mu ci jublu woon mooy nga bokk ak miskin yi amul dara nga bokk ak ñoom koor gi su ko defee yow li nga am ak as néew nga am loo ci téq lu baree bari daf koy sédd ñi nga xam ne tànnarma ju ñu sex dafa leen a të su ko defee nag li jëm ci wàllu mbir yu bari yi nga xam ne moom la ñuy sol ci biir weer wi ci wàllu financement ak wàllu matériel ak wàllu lu ñuy ndogoog lu ñuy xëddeeg lu ñuy nàngam yooyu yépp dafay dugg ci njuumte ndax yaa ngi def loo xam ne dafa wuuteeg li tax koor ñëw koor dafa ñëw ngir nga wàññi li ngay lekk wàññi li ngay naan muy benn waaye dafa ñëw ngir nga bokk ak jullit ñi nga xam ne amuñu luñ lekk nga bokk ak ñoom seen métit woowu di lekk tuuti di naan tuuti leneen la nga am nga koy bokk ak nit ñi loolu jubluwaayu lislaam la ci biir koor kon ñàkk a def loolu njuumte la boo xam ne yàqul koor gi waaye aw yiw mënoon nga ko cee am yu baree bari wëlis loola nga def noonu beneen njuumte bi te ñu baree bari danañ ci tàbbi moo di ne di ko tay di lekk wala ngay naan bi nit ki di salaam ñun ca daara ja maanaam tappale googu daanañ ko def nga xam ne am na kii yu bari yu noot am na kii yu bari jàkka yu bari yuy noot ñu tànn nag en affaire taalibe rek tànn këy mujjee noot ñu këy mujjee salaat ñu ne kooku moo yore kii bi kooku moom moo nekk ci dëgg moom la ñu àndal nit ñi dañuy salaatu nit ñi di salaatu am na koo xam ne moo ngi daan salaatoo ci Algérie moom rek lañ daan déglu ku mënti nodd kenn du la déglu te kooku sax buy nodd fii ak àggul mi ne nëw mi ñun duñ bàyyi lekk loolu njuumte li tax mu nekk njuumte mooy su fekkee ne waa ji dafa am na ñoo xam ne ñoo nodd te fekk heure bi jotagul wala yu mel noonu waaye su fekkee ne waa ji dafa nodd ci heure bi nga lekk yow bëccëgu koor nga lekk bëccëgu koor maanaam bëccëg tàmbale wul ba jant bi fenkee rek ba mu leer nii waaye fu salaatu weesoo rek ba nga xam ne jullee ci des yow léegi loolu moom dugg nga ci biir koor gi bi gis nga boo ci lekkee te tey ko ñaari weer nga war a fay xam nga loolu kon ñëpp war nañ koo xam war a xam ne itam xëdd bi nga war a xëdd dangaa war a
xëdd dox 10 minutes ñuy doog a salaatu loolu mooy li gën a wóor nga xëdd ba pare teg ci fukki minutes ñuy doog a salaatu waaye bàyyi ba nit ki di salaatu ngay xëdd ba pare jàpp ne fii téeralul yow am nga koor loolu ci njubte la bokk ndax nit ki bu dee allahu rek mooy waxtu wi dugg na jarul muy àgg ba ca nu mu tuddati moom day xam ne waxtu wi rek fi mu tàmbalee foofu la waxtu wi jeexee foofu la koor gi duggee. am na noddukat yoo xam ne tuuti xëy na amul fii ci jëppal am na noddukat yoo xam ne maanaam nodd gi ci boppam seen bànneex lañ ci teg masalan benn waay bu sant bañ a tudd santu jàmbur mu war a salaatu ji mais mu romb benn ndaw su jigéenam la wala soxnaam mu ne ko ah nijaay man salaatoo kii woo bu ma de man maa ngi nii di tàngal mu ne ko kon gaawal may naa la juróomi minute pour ma salaatu xam nga kooku moom dafa jàpp ne salaatu gi moom moo ko moom c'est-à-dire ku salaatoo ci la heure bi kii fii salaatoo gu rek moom pour moom kenn kiiwagul te salaatu du kàddu nit ki heure bi la masalan su fekkoon ne waa ji dafa salaatu ci heure bi ñu war a julli koo xam ne dafa jàpp ci salaatu kooku nga lekk ci est-ce que da nga am koor doo am dara ndax heure julli la salaatu moom kon heure bi muy salaatu rek moo am solo te heure boobu saa yu ko salaatoo képp ku ci naan wala ca gannaaw loola da ngay fekk ne naan nga ci bëccëgu koor te su fekkee ne yaa ko tay soo ko tayu nag fii soo ko tayee nag loolu ñaari weer moo la cay fekk kon loolu lu mat a bàyyi xel la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Bilaal ci guddi lay salaatu su fekkee ne ibnu ummi maktum moo salaatu te seen waxala woon mu ne yonent bi ne kooku bu salaatoo dafa yëg fajar gi xar su ko salaatoo rek kon fajar gi xar na kenn waruta lekk kenn waruta naan kon war nga koo def li gën a wóor avant ñuy salaatu ngir lan ngir nga mën a génn ci lekk ci bëccëgu koor soo ko tayee nag bu boobaa day gaaw léegi nag xëdd nañ ba noppi ba dugg ci koor gi nag li nit ñi di njëkk a wone te muy njuumte ci ñu bare bari mooy wone ak coono ak métitlu li nga xam ne moom la yàlla digle nga métitlu ko donte ci sa làmmiñ wala ci sa kanam sax mën nañ ko ci xam maanaam ku la gis xam ne yow li ngay def dara neexu la ci wala sax yow nga koy wax xam nga koor gi nag ñun métti nii xam nga bu ko yàlla nga xam ne yow bu yàlla ne woon tey affaire bi de kum neex nga def kum neex nga bàyyi yow bis boobu ngay bàyyi loolu bari na ci nit ñi ñoo xam ne noonu la ñuy doxalee koor nga xam ne koor gi yëpp ci métit lañ koy teg mais ku yannu diis onk googu muy onk ñoom noonu la ñuy doxee ci koor gi yëpp foo leen xool seen kanam day wane ne ñii dañoo sonn loolu bu ci àggee koor gi day yàqu mais aw yiw ngay ñàkk ni nga koy ñàkkee mooy saa yu la yàlla sante nga wane ne li nga la sant daf laa kii yàlla génn na ci loolu Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu dafay wax ne nit ki su wooree bu bëccëgee war na sanguwaat bu sanguwaatee mu peñewaat karam bi defaraat karam bi defar sikkim bi daati nag sol lu jekk ñëw toog nag di muuñ ak di ree di wane ne yow yaa ngi ci mbégte njuumte googu nag di wane ak coona ak di méttilu di ko wax ci sa làmmiñ loolu njuumte gu rëy rëy la te wóorul nit yàlla sant la dara nga wane ne affaire bi dafa laa metti te bari nag ñoo xam ne noonu la ñuy dundee sunu mag ñu baax ñi nag ñoom bu koor daan ñëw dañuy way ay bëyit di ko teeru ak di kontaan ci lii ñëw te bu ñëwee itam dañuy ñaan yàlla na fi sax munu fee sax nag ndax arrangé wul sama gars yi waaye moom danañ bég daal ci lii nga xam ne mooy gan gi am na beneen njuumte boo xam ne ñu bare loolu sax mu ëpp di ci dab bi mooy ñàkk a programme loo war a def ci koor gi loolu ñu baree bari dañuy tàbbi ci loolu masalan soo yoroon micro ngay dox ci mbedd mi gis nit ñu woor nga ne yow bi koor gi laata jot si noo plan dem ba dara yooyu tëdd nelaw kii jotee julli kii maa amul lu muy def moom nit ki nag bi koor gi ñëwee pour mu bañ a dem ci caaxaan faaw war na planifier su fekkee ne nit ku mën alxuraan la war na wax ne man de koor gi bëgg naa cee jàng nangami kaamil su nangami kaamil yooyu mënut a am ma wax ne naa jàng benn kaamil kon su fekkee ne miinuma ko torop su fekkee ne mënuma ci alxuraan lu bari am na ay zikkar yeneen danaa def ci yàlla téefu bis bu nekk junni
junni dafa diis dinaa def juróomi téeméer kon bi te loolu da nga koy sàlloo bis bu nekk lii mooy sama programme ci koor dinaa def hasbunallahu wa ni'mal wakiil dinaa ko def nangam allahu akbar dinaa ko def nangam subhanallah dinaa ko def nangam nga jël ci leen nag du caagee ne da ngay jël lépp nag ne lépp ngay defandoo su boobaa day jafe yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu bëgg mooy dafa wax ne ahabbul a'mali ila allahi adwamuha wa in qalla jaam bi li gën a baax yàlla gën koo bëgg ci li muy def mooy li nga xam ne moom daf koy def mu am continuité kii jaamu yàlla bis bu nekk mu def téeméer xëy suba def ñaar téeméer xëy suba defaat fukk yow miy def ñaari rakka bis bu nekk te mu sax yow sa jëf moom la yàlla gën a bëgg kon nit ki war na xam loo xam ne daf koy def bis bu nekk ci koor bi te du ko bàyyi lu mu tuuti tuuti baax na même su fekkee ne dafa danaa def subhanallah téeméer même dinaa jàng benn qul wallahu ahad par bis da nga koy sàlloo wala dinaa jàng fukki qul wallahu ahad wala dinaa jàng nangam ci latif wala dinaa jàng benn jukki alquran loo xam ne bis bi yow lii mooy si wér lii ngay war a def bis bu nekk ñàkk a planifier loolu nag daf ñuy yóbbu ci beneen jumte bi ñuy yóbbu mooy sànq waxtu yu màgg yii di koor nga sànq ko te li nga ko sànkee du dara lu dul nelaw bari na ñoo xam ne bu ñu xëddee dañuy tëddaat léegi bu ñu tëddaatee jàppal ne bu julli di waaj a jot tisbaar ci lañ war a yeewu léegi bu ñu yeewoo te julli rek moo leen war a yee loolu mooy suñ nekkee jàmbaar dëgg-dëgg suñ nekkee ne kii nag da ngay continuer rek ba tàkkusaan nga julli tàkkusaan ak tisbaar fayandoo leen su ko defee door a jublu ci ndox moom la ñu baree bari dañuy tàbbi ci heure boobu loolu li la ko yóbbee mooy ñàkk a xam lan nga war a def ci koor ñàkk yeewu googu ngay ñàkk yeewu ak nelaw gi ngay nelaw ba faat tisbaar ak tàkkusaan loolu dafa la yóbbee beneen musiba yàlla moo wax ne fa waylul lil musallina alladina hum an salatihim saahuuna yàlla mi ngi rëbb ñi nga xam ne dañuy sàgganee julli ibnu abbas ne sàggane gi du caagee ne ñàkk julli du sàggan kooku weddi yàlla la sàggan ibnu abbas ne mooy radiallahu taala anhu mu ne mooy nga jël waxtu wi mu waroon nekk fii nga yóbbu ko ba waxtu wi génn nga koy doog a julli loolu mooy sàggan te ñooñ la yàlla rëbb kon nag ki julliwul moom kooku beneen affaire kon loolu ci njuumte yi nga xam ne dafay am ci biir koor gi ci la bokk beneen njuumte bi nga xam ne day am mooy jigéen ñu bari ci ñoom la ëppee dañuy topp defar li ñuy ndogoo ak préparer ndogu loolu rek mooy seen jaamu mooy seen li ñuy def ci bëccëgu koor bi te waroon naa am donte da ngaa nekk ci waañ wi nga waroon a yor sa kurus am loo ci def lu mu tuuti nga def ci téeméer subhanallah nga nekk ci waañ wi di rosi ak yor affaire bi nag yor kurus bi wala yor lu ñu compteur boo xam ne moom la ñuy wàññee yépp mën a nekk waaye fexeel ba yow jigéen gi jamono ji ngay woor nga am looy def yow ndax koor lu ñuy bàyyi la yaa ngi koy bàyyi waaye lu ñuy def la itam mooy lépp lu jëm ci jaamu yàlla kon loo xat-xat war ngay boole sa liggéey boobu ak def dara ci wàllu yàlla su fekkee ne ku mënoon a jàng alxuraan nga waroon nga jàng alxuraan dooru jublu ci wàññi su fekkee ne mënoo loolu war nga yor sa kurus boole kook affaire ñàkk a def dara da nga xam ne yow bi nga xëyee suba marché nga fi dem bi nga ñëwee da ngaa toog nga xam ne la nga doon def avant koor loolu nga defaat nii te loolu mënut a tudd jaamu yàlla dem marché ñëw togg defar waas kii defar nii pour préparer ndogu bu ndogu ba jotee nga defaral gaa yi yow amul loo def ci bëccëg gi ba ngoon gi defoo ci dara jigéen gu nekk war na yor kurus lu mu gàtt gàtt am lu mu ci def su ma nee alxuraan war naa am lu mu ci jàng war na bokk ci planifier góor ñi ak jigéen ñëpp ñu ne koor gële passé daanaa ci tardé ay waxtu ci ay julli ci waxtoom waaye koor gi sama planifier mooy waxtu yëpp man góor gi ci jàkk jalaa koy jullee waxtu yëpp ba koor gi jeex nga ne loolu daaw mu ko def waaye tey moom dama koy planifier wala nga ne man jigéen bi déw ma jàkka ja waaye buñ noddee rek loo doon def dama koy bàyyi daaw mu ko def nag waaye tey sama planifier ni may planifier affaire mooy dama koy def loolu lu am solo la ci mbir bi nit ki programme lu mu war a def ci koor sinon su deful loolu rek dafa am leneen lu muy def te loola muy def mën na cee jële sax loo xam ne ay daanu yàlla ñu agsi ci ndogu nag
balaa ñuy àgg ci ndogu sax dañuy wane ne maanaam ñàkk a planifié dafay indiwaat beneen affaire mooy nit ñi dañuy planifié leneen loo xam ne caaxaan la boo demoon ci marché bi laata koor gi di dugg nga xool kaamilu alquran ak kurus ak lido ak scrabble ban mooy gën a jar maanaam ñiy jaay kaamil alquran ak ñiy jaay kurus ak ñiy jaay lido ak scrabble kan mooy gën a jarle ñiy jaay lido ñiy jaay scrabble am na ñoo xam sax dañuy am doole dem jënd ay play teg seen écran bu mag fas yéene koo defee noonu ba koor gi jeex guddi gi ñu war a naafila ñu def ko benn tournoi boo xam ne ñëppay ñëw ci kër gi gars yi tàmbali ku ko ñu jox sa borom mu gañ fekk yow koor gi yëpp yow caaxaan rek nga ko nekkee doo ñàkk koor nag koor ba wàcc na la dootoo fay waaye doo am dara bu ñu ñëwee ci ndogu nag ñu baree bari danañ def njuumte bi mooy ñàkk a ñaan bi ngay dog yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa boole woon ci ñi nga xam ne seen ñaan du taxaw dañ koy nangu mooy kii dog instant bi muy dogee jamono bi muy dogee bi mu yëkkatee tàndarma bi war na ñaan yàlla jéggal ko ay bàkkaaram yàlla jéggal ko yàlla sotti ko wërsëg yàlla defal ko jàmmi àdduna ak jàmmi alax yàlla xiir ko ci jàmm yàlla loolu daati ñaan loolu ndax yonent bi moo ne sa ñaan day dem te koo xam ne sa ñaan day dem ci instant boobu nag waroo sàggan ba doo ko def kon te loolu ñu baree bari dañ koy sàggane saa dafay am lu baree bari am na ñoo xam ne sax xëy na dana julli waaye duñ dem ca jàkka ja c'est-à-dire comme ndogu baa ngi nii doo fi dem ca jàkka ja di tardé ka ñëwaat fii ma taxaw nii fii laay kàbbar julli pare sukkat ci affaire ay bare bari te yi def loolu fekk ne jàkka jaa ngi nii te yow danga ca daan dem de lu jiitu loolu waaye li ñu teg nii rek nga xam ne yow waroo dem boo demee affaire bi day kii yow bi mel noonu léeg-léeg sax jigéen ñi dugal ci seen i kàddu waaw si ni jaay kii war rek boo paree après fekk ne yow ñu ngi lay tardé loo aw yiw bu bare kooku yàlla nañ ci yàlla mu des njuumte boo xam ne xëy na ci la ñuy daanele mooy ñu doyloo ci naafila ñu doyloo ci guddi gi kese yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am sunna yoo xam ne sunanu rawaatib lañ ko daan tuddee yonent bi amul lu mu gënoon a fonk loolu te ñu bari bëccëg gi dañ koy nelaw xëy na sax léeg-léeg mën nañu bàyyi nelaw mais duñ ci jaamu yàlla wala naafila wala yu mel noonu ndax dañ koy bàyyee guddi gi rek jàpp ne guddi gi rek lañu war a naafila te am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu mu wax ci bëccëg yooyu bu ko nit ki defee dana am doole ju toll ne mën na am sax doole joo xam ne guddi gi amul yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam ne da nga laata ngay julli tisbaar da nga julli ñeenti rakka nga julli tisbaar ba pare julli ñeenti rakka avant ngay julli tàkkusaan nga julli ñeenti rakka boo julli timis ba pare nga julli ñeenti rakka loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne loolu mooy dox sa diggante ak safara naafila yooyu ngay def noonu léegi loolu yonent da nga daan saxoo dundam gépp mais ñun lu mu gàtt nañ ko saxoo ci weer bi maanaam di ko sàlloo di ko def xëy na ñu tàmm ko bu weer wi génne nga bañ a neenal bëccëg gi bàyyi guddi gi rek pour naafila bëccëg gi nga ciy mos ndax bis bi ak guddi gi lépp ramadan la tudd weeru koor la foo ci jaamu yàlla rek day am ngëneel goo xam ne yeneen bis yi amu ko ci naafila sax ci naafila gi nga xam ne moom lay naafila après guerre dafa am beneen njuumte bu ci am mooy ku seetaan télé boo mënti seetaan fii ci réew mi am na lu ñu tuddee naafila 10 jours naafila bi nga xam ne mooy naafila tay bi maanaam naafila tay ñaar rakka bu nekk fukk la ak benn après nga tari juróom-ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun après boo sëlmalee nga daati xaw ma lan après nga julliwaat beneen rakka noonu lañ ko joxee ku laajoon fii ñi fi borom xam-xam ñëpp sëriñ si nga leen naafila yooyu fan la jóge ban téere mën na am jafe-jafe yonent bi wax ko loolu pare nañ ci alxuraan wax ko loolu pare nañ ci mais yan borom xam-xam ñoo wax naafila yooyu fan lañ ko jëlee xam nga mën na am Pambay moo bind affaire bi ci français di ko séddale nit ñi tamit di ko joxe noonu ci télé bi léegi nag loolu baaxoon na kañ la doon baax mooy su fekkoon ne yonent bi amul naafila yu mu teg ne nañ ko def su fekkee ne am na yu fi ne def yi yonent bi digle yooyu moo gën a wóor fuuf ngay def yoo xam ne ci télé bi yow nga ko jàngee même oustaz bi la koy wax sax mën naa am xamul fu naafila yu jóge dañ koy gis ci internet bi rek wala ñu koy tasaare noonu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam
am naafila yu ma wax mooy yenn ci yii ma wax ni am na yu mu wax ne te mooy yii ma wax ci benn riwaaya wax na ne képp ku ko def laylatul xadr day nattable tay la wala suba la wala nangam ñun ñu ko jàpp 27 am na ñeneen ñu jàpp 21 ñu ngi wër laylatul xadr naafila bi nee na boo ko saxoo dañ koy boole ci laylatul xadr mën na am yow fi nga jàppoon ne laylatul xadr foofu du laylatul xadr ñun dañuy góorgóorlu waaye naafila bi boo ko saxoo yàlla yonente saa sallam nee na yàlla daf koy boole ci naafila laylatul xadr te naafila laylatul xadr nag yonente bi saa sallam lam ci wax ak alquran lam ci wax xayrun min alfi shahrin yu mel noonu kon même yi yonente bi wax li muy gàtt gàtt boo ko jàppee amul ku mën a naafila 10 jours ku la mën a ëppale te yow li nga naafila jële ko ci télé bi xamoo fan la jógee xamoo ku ko wax kon loolu lu matatee la xëy na ki koy wax bëgg yiw moo tax ku naan la jaamul yàlla moom sa yiw la bëgg yow mi koy def tamit yiw nga bëgg waaye yiw mënul weesu li yonent bi def su yonent bi deful woon dara nag ci waxtu woowu defoon ca dara dana baax waaye wecc li yonent bi def nga def ko ne le daal di def sa yifu bopp yoon ci télé bi nga ko jàngee day xaw a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha moom moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koor lenn la ci daan def mooy fukki rakka ak benn am na beneen riwaaya Umar ibn Xattaab boo xam ne ñaar fukki rakka lañu bind loolu doyoon na naafila ak naafila yi nga xam ne moom lañu wax ne ci bëccëg bi moom la nit ki war a def yii rek boo ci jàppee da ngay am ñaari tiyaaba bu njëkk bi mooy da nga topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag tiyaaba la gudul ci gu réy bu kenn xamul fu mu topp fu mu yem ñaareel bi mooy da ngay am tiyaaba da ngay def loo xam ne yàllaa ko digle waaye da nga cee topp yonente bi nga am ñaar yoo xam ne kii def naafila 10 jours di ko jàngee ci télé bi mën na am tiyaaba waaye du am li nga am yow kon bàyyi xel ci li yonente bi wax di ko def ak fépp foo ne yiwa nga fa nga seet nag loolu kan moo ko wax fan la jógee gëstu ko loolu bokk na ci fonk sa diine yii nag ay njuumte la yoo xam ne man muccuma ci am na yu baree bari yoo xam ne seen tàbbi naa ci am na yu baree bari yoo xam ne ñiy déglu am na yuñ ci tàbbi am na yuñ ci tàbbiwul liñ jublu ci wax ji rek mooy wax loo xam ne képp ku ko dégg da nga xam ne nangam ji de comme njuumte la te defoon naa ko bàyyi wala comme defaguma ko woon naa fexe ba duma ko def yi ma jàppoon ne dama ko war a fonk te ndekete yooyu am na yeneen yu fi nekk yu ko gën naa def yooya programme yi ma waroon a am te muy di ludooki di fooki di taxawaaloog di dàq koor ak yu mel noonu yooyu yëpp naa ko bàyyi naa wut aw wird ci alxuraan di ko def wala naa ko wut ci sunna wala naa ko wut ci ay xasbunallahu allahu akbar ak lépp lu ma mën ci wiiw naa ko def ci bëccëgu koor bi ngir mu fattal ma waxtu yi nga xam ne bu ma toogoon rek defuma dara dama cay nekk di caaxaan kon ñi ngi jéggalu ci kàddu yi lépp lu ci dëng ñun ñoo mënta wax ñun ñoo déggul mbir mi waaye lépp lu ci jub tamit ci tawfiiqu yàlla la subhanahu wa taala su ko defee ñuy jéggalu waat sëriñ si nga xam ne ñoo toog ñun ñuy wax seen kanam loolu warul woon te du mos a war maanaam dañ la koy teralee rek waaye yàlla na yàlla def li ñu wax ñoom ñu bég ci te li ñu wax tamit am njariñ te ñu wax ko te yàlla tax te ñi koy jëfe ñu jëfe ko te yàlla tax yàlla nañu yàlla may loolu yàlla nangul ñu suñu koor yàlla def ñu dëgg jaamam lépp luñ ko jaamu ci weer wii ak weer yële weesu yàlla na ko yàlla nangu yàlla guddal sunuy fan ba nga xam ne weer yii di ñëw ak koor yii di ñëw dañ koy fekke def lu mel nii di déglu waxtaan yu mel nii naafile yu mel nii salaat tasbih yu mel nii yàlla nañ ko yàlla def ba yàlla soob ñu fekk ci insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh moom ak Serigne Mouhamadou Mansour Touré ak ñoom sëñ Abbas